xam nga bo de xol senegal bu ci mu jagg politicien yi da nek lu touti ba pare bëgg arnaqué senegal parce que bu nan la homme politique boy wax waxal l'intérêt du senegal ak la fay xew moy lan ne yow nit ñangi xif mar taxaw ay homme politique taxaw kasu ñu dara toujours sen intérêt lan lañ ñuy marche lan lañ ñuy marche ay affaire nan di yow la man la ki la sama dossier bi sama mais ñom waxu ñu ci affaire dund bi waxu ñu ci affaire social bi waxu ñu dara hein mais dañu bëgg tal dëkk bi waaw lool de mom da dul yoon ñom ñu bëgg match pouvoir bi ne duñu match parce que ñom liñuy wax comme yaquñu dañuy match pour peuple bi pour yenn yi mais nañ leen dégglu rek budé tamit affaire bi mënul wañéku marchandise ak yoyu wax dëgg yalla loolu ñom war nañ mëna tok pour va entendre parce que ñun ñëp ñoo bokk réew mi quoi ki bu xëcc fi bu yaggé réew mi dina tak té du baax ci ñun ñëp hein bu doom sama sogo dal ñom ñu déma tok def assist tok ñom ñëp jéma xol nan lañuy défé solution pour ñun ñëp ñu and lo bolo ligéy mo ñuy dimbali waaw politique du Sénégal dé sans bi ni mom vraiment wax dëgg yalla mu ngi bëgg metti dal parce que li tax mu metti moy ciowli mo bari ciowli xéxoy xéccoy mo bari té instant bi dëkk bi warna dem fenen fuddu ci xéx ak xéccoo du jeex instant bi ni mom dañoo wara tal ay ligéy dundu gu ser gi ni problème yi ñu am ci dëkk bi instant bi ni dara doxut ñepp sonn location yi cher lolu ci lañ wara wax mais pas ay ciow xulo wax chaque jour suba ngon vraiment ñun sonn nañ ci ciowli dal sen marche bi ñu wax du ngeen dem élection ki neena du mo dem ki neena do dem né yow légui buñ marché ba paré sax man suma non état bi na leen bayé ñu marché ba paré na leen bayé ñu marché mo encadrer leen sax ñu delu wat seen kër ba xam ñom dañ def dara wala dit hein mais non mais nan yërem askan bi nak yërem jeunesse bi parce que yeen ñi jeune yi di taxaw di yoré ay micro ci trottoir ëlëk yeen ay yor réew mi li ngeen di sonu ni fay ñu leen sax loolu nan wax lu jëmele kanam réew mi mais pas ay élection tay mo nek li tay gi mo nek mais denk ma rek dana jar xex mais c'est pas vrai denk ma mais do ci xex bo ci xex nar nga lenen parce que ñom sen intérêt lañuy carte quoi carte tu ñu intérêt peuple bi parce que bu doon peuple bi rek peuple bi ñi ngi ci li ñu war moy liggéey luñu am dundékul té yaquñu dara mais bo sétlo ñom opposition bi état bi ñom ñoy xëccio liñuy xëccio amna lu fi né moy lan alalu réew mi lañu bëgg ñom seen bop ku né mënul banté mais pourtant mënon nañ def dara tok waxtaan ngir askan bi parce que ñi yaqule mo bari buñu nekké di xëccio ba dara jaxato vraiment son nañ ci baaxa baax suñu sañon dal ñu jappalé ñu muy parti nguur gi muy ñi nga xamanté ni tamit ñoo fété ci opposant yi ñu wut jami réew mi dal waaw xol nan lañuy dayalé dal fexé réew mi am jam suñu amé jam rek li ci dess yépp grawut politique mom baxna lol mais ñu rafetal ko bay xex bi ak xulo bi ciowli en jeune ci am problème ñi ñu len di arrêté ñoo ñep dafa wara dak dal ñu nek ci jam parce que Sénégal réew jam la dal man dal vraiment jam la fi bëgg dal suma sañon dal ñu nek ci jam liggéey dal hein pa bo sonko Macky Sall mom moy lol quoi ñom ñaar derbi la waaw ya mo gëna xam mais dal suma sañon dal mom réew mi mom jam mo fi wara dox waaw xali am yar am teggin kep ku yalla wax ni ya yor rew mi waaw muy sonko muy Macky Sall kep ku sun borom ni yaw la rek yaw la ñun ñep dal nañ and ak dal ak tey waaw Thank you.